biñu daan waxtaan ma ngi doon wax ni liggéey gi yàgg ngeen ci waar wi feelu nañu leen nu ne ci nuñu suñu doole tollu ñu sant yàlla gannaaw bu ñu fekkee nag ci kaw réew mi nga xamante ne yàlla teg nañu fa programme bi nga xamante ne ñu ngi ciy jàppale këru diine yi te ki nga xamante ne moom laa fi wuutu jot fi def lu am solo waaye ñu fas yéene ko wéyal te fii Bignona programme bi jotagu fi woon egg si ñu am yéene nag ni nga xamante ne noonu lañ koy wéyalee ci fi nga xamante ne jot nañ fa commencé dara te eggagul ak fi nga xamante ne sax matal nañu fa dara te fas yéene ko continué ak ñoom ci yeneen projet ak programme ñu am noonu lañ fas yéene ci programme modernisation cité religieux yi ak cité religieuse yi ñu boole ci Bignona xëy ñëw nag jàppale la ci liggéey goo xamante ni yaa ngi ci ay ati nga nii te def ci liggéey gu mucc ayib te gis nañ ko ci njaboot gi gis nañ ko ci taalibe yi gis nañ ko ci sa taxawaay ci diine te dama faral di wax ne rek fi ngeen toog di defar jaare ci diine ak ku fi mën di nekk ci président de la République ne jàpp ne bu amee ay citoyens modèle ci ñoo xamante ne bu waxeeg ñoom ñu dégg bu leen woowee liggéey ñu wuyu si bu leen ne lii baaxul ci réew mi nañ ko moytu même buñ ko déggul sax déggee ko ci diine lu ci yombal rek ci loo xamante ne woote la ci ñun te ñuy xaar askan yi ci liggéey googu moo ñu koy yombalal kon kuñ ci fekk dañ la war a jàppale ngir mu gën a yomb ci ñi nga xamante ne ñoo yore réew mi di ko doxal kon dañ leen di ñaanal yàlla gën a may leen wérgu yaram gu gën a dëgër di leen ñaanal yàlla may leen gudd fan ba yéene gii ak liggéey ngii ngeen nekk ak yéene ngeen ci am ngeen mën koy yóbbu ba fu kawee seen njor te ma doon loo xamante ne yàlla daf koy barkeel njaboot gi gën leen ci jàppale askan wi gën leen ci jàppale waaye tamit réew mi ci ñi ko jiite mooy autorité yi te man te yàlla natu ma féete ci kaw ñu gën leen ci jàppale ci yéene googu lañu leen andil.